so Marikunda may wax ak yéen di leen wax ne yéen waa Pala ñun dañoo am yaakaar si yéen si élection yi di ñëw ma leen di wax ne yéen waa Aynu Maan bëgguñu ngeen des si ginnaaw ndaxte candidat bi nga xamante ne moom la ñu am ci département de Mbour la dëkk